الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen dalal ci lal bi nga xam ne lalub xam-xam la, waaye di am mbégte lool ngir ànd ak mbokk yi ci yan jàngat lanu mën a jàngate ci xadis bu màgg bii di xadisu ummi zara, di dimbali ko borom bi subhaanahu wa taala ci sunug njëlbeen. mbokk yi xadis bi suñu ko tuddee rek ndeysaan sunu xel mën naa daj sunub sëriñ boo xam ne sëriñ bu màgg la ci sunuy xol, sëriñ bu ñu jox cër lool te sun borom subhaanahu wa taala moom ko ci weer yu mujj yi le, muy docteur Mouhammad Abdullahi Sall. yaakaar naa ku ne xam na ko ci effort yu rëy yi nga xam ne ak ittewoo gi nga xam ne ittewoo woon na ko lii di xam-xam, rawatina lël bii nga xam ne yàgg na ko wane ay effort yu rëy, yàgg na ko xalaatal, yàgg na cee dox. masoon naa jël tomb bu mel nii doon ko masa waxtaane ci ay jamono yoo xam ne jotoon naa wéy, kon dina rafet lool di ko fàttaliku, waaye di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala fa mu nekk gënal ko fuuf fi mu jóge, waaye borom bi subhaanahu wa taala yërëm ko xaare ko aljanna. su loolu jàllee mbokk yi, xadis bii di xadisu ummi zara xadis la boo xam ne rek dafay wane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rafetiinu dundin bi mu daan dunde ci biir këram, rawatina ci biir ay soxnaam. xadis la boo xam ne itam man ngaa wax ne daf ñuy leeral ngëneelul kenn ci soxna yoo yile, te mooy soxna aishatu radiyallahu taala anha, moom mi nga xam ne moo ko nettali sayyiduna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu may ko nopp diglu ko ba mu jeex, mu am commentaire bu am solo ba mu ko ca defal, insha allahu taala du ñàkk daan ci ñëw. xadis la boo xam ne mbokk yi boroom xam-xam yi danañ koy faral di indi jox ko yitte lool, ndax li mu làmboo ci ay baat yu rafet, li mu làmboo ci fasaxatu al arab, ba tax sax ñu daan soññee ci mokkal ko. dana ñëw ñu tudd kenn ci ñi ko sharxa muy Abdul Karim ar-Rafi'i, mu wax ne ba muy nekk ndaw, nekk tu tànk, woy juram daana ko soññi ngir mu mokkal xadis bi le, li ko waral mooy baat yi ca nekk ni mu gànjaroo. su fekkee ne bëgg nga baati arab yu xóot di nga ko mën a jëriñoo ci xadis bi le. xadis la boo xam ne nag bu ñu koy jàngat lañu ca namm rek mooy bëgg a xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka la doon dunde ci biir néegu sëyam, ñu mën ko caaroy ci rafet àndin woowale. moo tax xadis la boo xam ne boroom xam-xam yi mën ngaa wax ne jox nañ ko yitte lool, indi ko ci seeni téere yi gën a wér. alimaamul Buxaari rahmatullahi alayhi génne na xadis bi ci téereem bu màgg boobu di as-saxiix ci kitaabu nikaax, indi ko ci baabul muasharati ma al ahl, buntu ba nga xam ne daf koy wane rafetu àndin ak sa njaboot. waaye alimaamu Muslim indi na ko itam ci as-saxiix, indi ko ci buntu ngëneelul as-saxaaba, rawatina ngëneelul soxna aishatu radiyallahu taala anha. alimaamu Nasaa'i itam indi na ko ci al-kubra, tarjamaale ko tarjama ju am solo,
mooy baabu shukril mar'ati li zawjiha, jigéen sant gum war a sant boroom këram. ak yeneeni boroom yi xam-xam yoo xam ne kenn ku ci nekk indi nga ko ci say téere. itte gi nga xam ne boroom xam-xam yi jox nañ ko man ngaa wax ne mi ngi feeñ ci ñaari anam bi ci jiitu mooy ñenn ñi dañ koo wiital ay téere spécial. bari na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne dañ ay téere spécial ngir sarxu ngir leeral xadis bi. ñooña man nga cité ay tur, bokk na ci ñi ci gën a siiw Abu Ubayd al-Qasim ibnu Sallam ci ñi ci jiitu la. waaye itam bokk na ci ñi nga xam ne gën nañ koo ittewoo te gën caa yaatal ak leeral mooy al imam al qaadi Iyaad rahimahullahu taala. taalif na téere tudde ko Bughyatu Raa'id lima tadammanahu xadiisu ummi zar'in min al fawaid. muy téere bu am solo boo xam ne yaatal na ci lool. waaye tam bokk na ci boroom xam-xam yi nga xam ne yaatal nañu ci leeral xadis bi ba jagleel ko ay téere muy Abdul Karim ar-Rafi'i. am na téere bu am solo boo xam ne mi ngi ko tudde Darratu Dar'i li xadisi ummi zara. waaye bokk na ci boroom xam-xam yi nga xam ne ba tey itte woo nañu xadis bi le ba tax ñu wéetal ko ci ay sharx muy ibnu Nasiruddin ad-Dimashqi. ibnu Nasiruddin ad-Dimashqi boroom xam-xamu xadis bu mag la. taalif na téere tudde ko Ray'ul Far'i. waaye bokk na ci ñi nga xam ne itam itte woo nañu téere bi Ahmad ibnu Abdul Ghani at-Tamimi. moom itamit sarxu na xadis bi le ci téereem boo xam ne bu am solo la tudde ko Xusnul Qar'i li xadisi ummi zara. beneen wàll bi nga xam ne day wane itam solo si nga xam ne boroom xam-xam yi jox nañ ko mooy ñenn ñi wéetaluñ ko naam ay téere de, waaye bañ agsee ci xadis bi def nañ ci ak yaatal goo xam ne yaatal gu mat sëkk la. dañuy wax ne bokk na ci ñi ci gën a yaatal ci sarx bi muy alimaamul Mundhiri ci téereem bi mu tudde as-Siraajul Wahhaaj. ana def cay sarxu saxiixu alimaami Muslim. bokk na ci ñi gën a yaatal ci lim wax ci xadis bi la. waaye bu ñëwee ci alimaam Ibnu Hajar al Asqalaani moom itamit ci Fathul Baari indi na lu toll ci 30 pages yoo xam ne ci xadis bii lay wax. ñëwee ci alimaamu Nawawi ci sarxu saxiix alimaami Muslim indi na pages yu yaato yoo xam ne ci xadis bi lay wax. biñ demoon ci beneen téere bu tudd Xusnul Uswa lima sabata min allahi wa rasulihi fi niswa bu Siddiq Hasan Xaan itam indi na lu yaatu ci xadis bi le. loolu nag kon lim lay jox mooy xadis la boo xam ne bu am solo la ci boroom xam-xam yi ñu itte woo ko lool sarx ko ci ay sarx yu yaato yaatu. bokk na ci tomb yi nga xam ne des na ci taxaw ci xadis bi te mooy lu ci am solo lool, ndax xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax baat yi wala soxna Aïchatu moo ko wax. loolu am nag wuute ci boroom xam-xam yi. man ngaa wax ne nag wuute booba la ca gën a wér insha allahu taala mooy ne xadis bi soxna Aïchatu moo ko nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. dëgg la am na ci boroom xam-xam yi yu seetee benn jumla bu ndaw te mooy kuntu laki te abi zar'in li ummi zar'. loolu moom nee nañu wax yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. donte ne alxaafis ibnu Hajar daa jàpp ne xadis bi marfuun xukman. loolu ñu jàng xam-xamu mustalahul xadis daañu xam li mu wund. mbokk yi xadis bi xadis bu gudd la, waaye duñu mën a jàng texte bi yëpp. dañ koy doyloo rek tënkal la li xadis bi wund, taxaw ci yenn ci baat yi ci firi mi. suñu ca noppee insha allahu taala dana am ay jàngat yu bëree bëri yu yaatoo yoo xam ne mën nañ ko caa jàngat insha allahu taala. sunu sëriñ Xaadim Rachid dana ci ñëw mottali wàllu goo gile. xadis bi
ñi ngi leeral xew-xew boo xam ne daa amoon ca ceddo ga avant l'islam kon du ci biir l'islam la am de waaye mën nañ caa jariñoo loo xam ne ñun waa l'islam danañu am jariñ lool rawatina ñi nga xam ne ñi ngi ci biir néegu sëy dafa mas a am lu mat fukki jigéen ak benn yu mas a toog fukki jigéen ak benn jigéen ñooñu nag am na ci yenn téere yi nga xam ne ñoom duñ bëgg dara rëcc leen ña ngay lunjatu ba mën a xam seeni tur waaye manees naa wax ne tur yooyu soxaluñu dëggalaan ndax tur ya sax nag dëppoo wuñ ca waaye am na ñu indi seeni tur ku mel ne al imam ibnu Duraydin ci téereem bi mu tudde al ishtiqaq mi ngi indi tur yoo yale waaye ci tënk rek fukki jigéen ak benn ñoo ma sa toog daal di kóllërante seen biir nekkat dañoo bëgg ñun ñii kenn ku ci nekk lépp looy dund ci sa biir kër muy lu neex baalu naqari ci sa boroom kër nga nekkale ko bu ca nëbbu dara fukki jigéen ak benn jigéen ñooñu nag kenn ku ci nekk melal nga sa boroom kër ci anam goo xam ne ñenn ñi dañoo tagg seeni boroom kër man ngaa jël juróom benn ci ñoom nga wax ne dañoo tagg seeni boroom kër ci taggin yoo xam ne yu yaatu la ñooñu nag te ca gën a rafetoo taggin moo waral xadis bi ñu tudde ko xadisu ummi zara te ca gën a rafetoo taggin mooy ummu zara waaye boo jëlee juróom ci ñoom itam dañoo ŋàññi seeni boroom kër juróom ci ñoom dañoo ŋàññi seeni boroom kër kon dañuy daal di ànd ak fukki jigéen ñeeg benn ñu xool kenn ku ci nekk lan nga wax ci sa boroom kër ak lan nga jub ca waxin woo wale jigéen ji njëkk a wax daa wax ne sama boroom kër day maa ngi koy nuróole ak ndawalu gëléem goo xam ne giléem gu loof la zawji laxmu jamalin gas boo xoolee baat yu tumuranke la baat yu dugg ci garibul xadis xam ngeen ne mbokk yi garibul xadis moo garibul quran ñooyam mooy baat yi nga xam ne dañoo saf sàpp ci biir làkku arab nga xam ne bala ngaa xam la muy firi fokk nga dem ca dictionnaire ya xool ko xadis bi nag baat yi nga kiy jàngat yépp man ngaa wax ne baat boo ci bëgg a xam rek fokk da nga ubbi dictionnaire xam jigéen ji njëkk ji daa wax ne sama boroom kër mook ndawalu gëléem gu loof ñooyam waaye yemul ci loolu ndawalu gëléem goo xam ne ñi ngi ko teg ci kaw montagne bu gudd boo xam ne yombut a egg ala rasi jabalin ci kaw aw doj boo xam ne la sahlin fa yurtaqa du doj bu yomba yéeg mu dellu melal ndawalu gëléem ga mu ne wala saminin fa yuntaqa gëléem gi nekkut gëléem gu duuf ba ñu man di yuqi yuur ga loolu nag boroom xam-xam yi dañuy wax ne lim bëgg a wax mooy sama boroom kër ku néew aw yiw la ku ñaaw jikko la lool ku nay la lool waaye ku rëy rëylu la ku ñëpp bañ la kon moom gis nga loolu la melal boroom këram ñu ñëw ci ku ñaareel ki lu mu wax ku ñaareel ki nee na zawji laa abussu xabara man de sama boroom kër baye boo ma taaye cee wax lu tax nee na inni axaafu an la azara dama ragal su ma tàmbalee bañ a am fu may yem teg ci in azkuruhu azkuru xujarahu wa bujara xam naa daal su ma continuer bay waxit ay bi biiram ak ay bitam moom duma ca mën a nopp lépp danaa ko wax moom foofu la yam ci melal boroom këram kon boroom këram itam du ko baax du ko tagg bu ñëwee ci jigéenu ñetteel gi daa wax ne zawji al ashannaq man day sama boroom kër am njool mu tooy la am njool mu tooy mooy al ashannaq
njool mu tooy la moo xam ne su ma taxawoon di ko leeral jikkoom ju ñaaw fi mu mujjeeg man mooy daf may fase in antiq utallaq waaye su ma noppee itam bañ koo wax dara maag ko amut boroom kër ñooy yem maanaam dalika mooy kon jëkkëram nekkut ku ñu sant fi moom itam. bu ñu ñëwee ci jigéenu ñeenteel gi moom bokk na ci jigéen ñi doon tagg boroom këram nee na zawji ka layli tihaama man day sama boroom kër dafa mel ne guddik tihaama tihaama mooy Makka ak la ko wër Makka ak la ko wër xam ngeen ne mbokk yi jaww ja nekkut jaww ju sedd bëccëg bi dafay tàng lool waaye nag lu bëccëg bi tàng-tàng bu guddi jotee ngay gis ngelaw li day dal mu am air bu neex mu daal di melal boroom këram boobu ci ne boroom kër la bu neex a jëflanteel boroom kër la boo xam ne ku toog ak moom doo loru ca toogin wax ku toog ak moom doo ragal benn lor bu bàyyi koo ca moom waaye ku toog ak moom doo yokkat ngir jikko ju rafet loolu moo tax mu nuróole boroom këram ak guddi goo xam ne mooy guddig Makka wax ne zawji ka layli tihaama kon boroom kër la boo xam ne boroom kër bu baax la bu neex a àndal la soxna si moom tagg na boroom këram waaye nan xool soxna si juróomeel si ba xam day tagg wala dafay ŋàññi yenn saay boroom xam-xam yi wuute ci ndax kii day tagg wala kii day ŋaañ ku juróomeel ki nee na zawji in daxala fahida sa boroom kër de bu duggusee ci kër gi dafay yor jikkoy tene yaakaar naa tene lañ koy wax muy alfahd xayawaan la boo xam ne li ko arab di melal mooy bëri lu muy nelaw xayawaan bu mën a nelaw lool mu wax ne sama boroom kër bu duggee ci kër gi nelaw rek lay liggéey waaw ndax loolu jikko ju baax la wala déet nañ xool lam ca teg mooy wa in xaraja asida su génnee nag moom dafay yor jikkoy gaynde mooy dafay jàmbaar kon day mel ne dafay tagg boroom këram ci ne bu duggee ci biir kër gi moom noppi naa ittewoo luy xew ci kër gi loolu sax la koy gën a firndeel mooy lim tëje wax ji mooy wala yasalu amma ahida lim fi bàyyi woon du laaj nuñ ko soppaxndikoo lim bàyyi woon ci kër gi lam joxe woon ci xaalis lam ne woon nañ ko ko defal lum jote génn daal jeex na du laaj fu mu dugg kon kooku ma ngay tagg boroom këram ci lan ci nekku tabe la am na ci boroom xam yoo xam ne dañoo bëgg wax ne soxna si daa bëgg a tagg boroom këram ba tey ci ne saa buy ñëw dana indaale dund bu doy sëkk kenn li nga xamee ne xayawaan boobu yi xayawaan bu mën a fàggu la xayawaan bu mën a rëbbu la loolu itam am na aw déggin woo xam ne yenn ci boroom xam-xam yi dégg nañ ko xadis boobu la jigéenu juróom-benneel bi daa wax ne zawji in akala laffa zawji in akala laffa sa boroom kër moom ku bëgg lekk la buy lekk dafay dajale ci kanamam mbooleem xeetu palaat yi mën naa teg maafe ci kanamam mën naa teg supp kànja mën naa teg yaasa waaye bul jàpp ne yooya mu teg yépp day mos jóg déedéet lépp lay lekk mu jeex loolu mooy in akala laffa waaye yemut ca loola de nee na wa in shariba staffa suy naan itam boo ko joxee bu téyee kaas bi du desal dara lépp lay naan ba mu jeex yemut ca loola bu naanee mandi lekk ba suur ñu yaakaaroon ne xanaa dana ñëw faj soxnaam day dem beddiku ci benn côté ci lal ba ngir fas yéene nelaw loolu mooy bu defee loolu day daal nekk koo xam dafay def iltifaaf mu teg ci wala yulijul kaffale loolu mooy du itewoo man xare wala awma njàqare kon gis nga itam soxna juróom-benneel ci le dafay melal boroom këram
ci ne ku fuqle la waaye ku ñaaw jikko la waaye koo xam ne bu xasee dugg ci kër gi du nemmiku li fi xew ak li fi xewut kooku mooy ku juróom-benneel ki ku juróom-ñaareel ki moom itamit dafay ŋàññi boroom këram nee na zawji ghayayaa'u aw ayayaa'u daal di nag jàpp naa ne boo ko rombee ci xadis bi pour nga rombaat ko dana jafe zawji ghayayaa'u aw ayayaa'u ghayayaa'u boroom xam-xam yi dañuy wax ne mooy koo xam ne xamut fu muy teg tànkam laa yahtadi ila maslakin yanfudu fii waaye sama boroom kër moom soxna si mooy wax ayayaa'u mooy la ma soxla munuma koo jox ku lottu la kon kooku amul njëriñ itam waaye yemut ci loolu nee na tabaqaaw sama boroom kër daal problème bu mu am ak lu mu ndaw mën naa tëj boppam du xam nu mu koy lijjantee kon kooku gis nga ne moom tamit dafay ŋàññi boroom këram waaye yemut ca ŋàññi woowu nee na kullu daa in lahu daa mbooleem luy xeetu feebari doomu aadama daje na ci sama boroom kër bi kon gis nga ne kooku moom jàpp naa ne yorul boroom kër boo xam ne bu mu gërëm la yëmut ci loola de nee na sama boroom kër bi dafay dóore di xaañ lépp lay boole sajjati yenn saay bu meree daf lay xaañ lu mu jekk dóor la aw fallaki wala sax mën na laa dóor ba dammute la wala aw jamaa kullal laki wala sax mu boole dóor dammu saaga yenn ci nettali Az-Zubayr ibn Bakkaar daf caa doole ne in haddastihi sabbaki soo ñëwee di neexal sa waxtaan daf lay saaga wa in mazahtihi fallaki soo ñëwee di kaf ak moom mu dóor la ba dammu say tànk wala sax mu boole ñaar yëpp kon koo gis nga ne moom tamit tëggut boroom këram boobile jigéenu juróom-ñetteel bi ñu xool ba xam moom itam lu mu wax nee na zawji al massu arnab sama boroom kër day ku neex a dundal la ku nooy ay wàll la mu nuróole ko ak al arnab te mooy lëg mbokk yi xam ngeen ne boo ko laalee yaram wi dafa nooy mu nuróole boroom këram ci nooyu wàll ci nooyu jëflante mu nuróole ko ak xayawaan boobu di lëg waaye mu taggee ko leneen mooy war riixu zarnab xet gi mu yore xet gu neex la muy xetu zaafaraan muy xet yi gën a neex gàncax yi gën a neex nee na boroom kër itam bu dugg see rek nga yëg ne macha allah parfum bu neex moo lay xeeñ ba keroog muy génnaat juróom-ñeenteel gi daa wax ne zawji rafiul imaad sama boroom kër day moom boo ñëwee ba ci dëkk bi taax mi mu tabax mooy taax mi gën a kawe ci dëkk bi loolu amoon na sax lu mat fukki sawara yuñ daaraal ci xeetu sawara yi sawara yooyu def caa bokkoon naaru alqira taal sawara ngir bëgg ku ñëw ci dëkk bi yëg ne fii dañ fay terale gan nee na sama boroom këram bokk na ci kër yi gën a gudd ci dëkk bi nga xam ne gan ko wàcc rek foofu ngay daal di jawali mu mën laa teral loolu mooy zawji rafiul imaad mu tekki ne tawilun nijaat sama boroom kër itam am njool la waaye njool mu yama maay nag loolu lim ko firndeele mooy bu taxawoon rango mbarum jaaseem da ngay gis mbar mi di laal suuf ngir njoolaay ga arab da daan tagge nit ci ab njoolaay ñoom gàtt dañ koo jàppe woon aw ŋàññi gàtt tuguj moo tax waykat ba waxoon ne tabayyana li anna alqamaata dillatun wa anna aizza arrijali tiyaaluha leer na ma nañ ci ne ma ndekete gàtt moom toroxtaange la ki gën a tedd ci nit yi mooy ka gën a njoole yëmut ci loolu nee na sama boroom kër azimu ramaad mooy ku mën a teral gan la rek loolu mooy bu gan ñi ñëwee dana taal sawara woowee nag la cay juddoo mooy lan doom bu bari loolu nag ki koy def ak kii bari doom ci këram mooy ki nga xam ne day faral di teral ay gan mu teg ci ne qaribul bayti min an naat sama boroom këram dafa jege penc mi lool loolu maa ko tàggale
jege penc bi ba nga xam ne luñ soxla rek mën nañoo dugg ci kër gi lijjanti ko ñëwaat jox gan ñi terale leen ko kon sama boroom kër moom teral katu gan la loolu la bëgg a wax. buñ ñëwee ci fukkeel bi jigéenu fukkeel bi moom itamit day tagg boroom këram Maalik la tudd xëy na soxna yi nga xam ne seen boroom kër Maalik lañ tudd mën nañoo kontaan ci waxi soxna si nee na zawji Maalik tey sama boroom kër bi Maalik daan ne Maalikun xayrun min dalik ñi ngeen fi tudd ñëpp Maalik du seen moroom ñi ngeen fi tudd ñëpp yéen ñi jot a wuy Maalik du seen moroom Maalik yàlla may na ko ci ay xeetu teraanga ay gëléem yoo xam ne yu bari ay goorukaay lañ lahu ibilun kathiratul mabarik ay gëléem yu bari la yor yoo xam ne xalilatul masaarix mooy gëléem yoo xam ne ñaare sax duñ leen faral di yóbbu ñuy fori ji maanaam liñ soxla lépp dañ leen koy lijjantil ci biir kër gi gëléem yoo xam ne wa ida sami'na sawta al mizhar ñoom gëléem yi buñ demee ba dégg bantub woy wa maanaam bant bañ daan tëgg ngir wane dañuy woy ngir kontaan ay xanna annahunna hawaalik ñoom gëléem yi dañuy wóoru ne bis booba moom ci lañ leen di rendi bis booba ci lañu alak wax gi mu wax ne nag wa ida sami'na sawta al mizhar am na ci yenn ci ñi nga xam ne ñoom texte bu nekk mën nañ caa déggee lu dëppook seen bànneex ñu bëgg caa tegtaloo ci ne musique moom kon baax na waaye ñu ne leen déedéet lii ab nettali la boo xam ne mi ngi xewoon ca ceddo ga waaye lii muy saxal ni sunu sharia ji nangu ko loolu ko mel ne Abu Ishaq al-Huwayni xafizahu llahu taala ci muhaadara bi mu defoon muy muhaadara bu gudd ci xadis bi la mi ngi indi sew-sew bu rëy boobi le ci ñëw nag ci ki nga xam ne moo tax a jóg xadis bi te mooy ummu zara xadisu ummi zara mooy jigéenu fukkeel ak benn bi moom moo mujj wax waaye nag moo gañe ñëpp nee na zawji abu zara sama boroom kër de mooy abu zara tekki na wama abu zara ana lan moo la xamal sama boroom kër bile lan moo la xamal sama boroom kër bile mu commencé di tudd lenn ci ay jikkoom nee na anaasa min xuliyi udunayya mooy lépp luy xeetu takkaay jëndal na ma ko takk naa sama yaram ci xeetu takkaay yépp ba yaa ngay gis ma ngay yëngatu yaa ngay gis takkaay ma ngay yëngatu ngir bari gum bari jaaray nopp ya masha Allah nopp ma nga fees dell ak ay jaaray wurus waaye lam ya waaye itam caq ya loolu mooy anaasa min xuliyi udunayya tegu ja mu tekke la mooy wa mala min shahmi abudayya mooy wax dëgg daal la nag seetaanuma jox na ma lekk ba nga xam ne ku am yaram laa loolu mooy wa mala feesal na min shahmi abudayya sama ndawalu përëg mooy boo weesoo sa coñca ci sa yaram nee na daf koo feesal del loolu nag li mu bëgg a wax mooy sama yaram daal wax dëgg mi ngi dund soo ma gisee xam ne ku duuf la ku am yaram la te loolu lépp sama boroom kër bii di Abu Zara moo ma ko defal mu tekki la nen mooy wa bajjaxani fa bajihat ilayya nafsi kontaan loo na ma ba ma commencé di puukare wu di sama bopp loolu mooy wa bajjaxani kontaan loo na ma fa bajihat ilayya nafsi ba sax yëg naa ne man maa ngi amu puukare wu ngir ne sama boroom kër ko man boppam la mu tekki ne wajadani fi ahli gunaymatin bi shiqqin sama may takk daf maa fekkoon ma nekk ku ñàkk lool ma bokk ci ñi nga xam ne dañ daan sàmm ay gàtt arab yi ñenn ñi dañ daan sàmm ay gàtt ñenn ñi di sàmm ay nag ñenn ñi sàmm ay gëléem ña daan sàmm ay gëléem ak ay nag ñooy ña gënoon a foor ci ñoom nee na sama boroom kër bi may takk booba maa ngi nekkoon ko xam ne ci ñoom gàtt yi laa bokkoon dama daan sàmm ay gàtt bi ma takkee fu ma yóbbu nee na fa ja'alani fi ahli sahil daf maa jox ci ay xeetu fas xeet tarangay fas yoo xam ne mujj naa bokk ci ñi nga xam ne dañuy yar ay fas
waaye wa atit mujj na ma boole ci ñi nga xam ne dañuy yar ay gëléem waaye nee na wa daais mujj na ma boole sax ci ñi nga xam ne ay baykat lañ mu neq ak daais xëy na bu sëñ Xaadim ñëwee incha allah danañu mën a leeral ci xeetu mbayin yi buñ bayee ba pare nan la ñuy fexe ba seggaat mbay ma mu set wicc ci ba nga xam ne du am benn taq-taq loolu mooy daais ak mu neq nee na sama borom kër daal foofu la ma mujj yóbbu ginnaaw bi ma dencee kon gis nga dafay tàgg borom këram mu tekki leneen lu am solo mooy lan fa indahu aqulu fala uqabbah mooy lu ma wax ci kanamam rek loola noona la du ma wax lenn mu cay teg baat lu ma wax rek daf koy daal di nangu fa indahu aqulu fala uqabbah waaye mu tekki leneen mooy wa arqudu fa atasabbah damay nelaw ba yandoor damay nelaw ba yandoor damay nelaw ba bu may yeewu suba gi day daal di naaj loolu na arab yi ñoom dañ ko daan tagge seen wu jigéen xanaa bu ngeen liiree imrul qays may tagg soxna kenn ci soxna yi di wax lu mel noonu na umu duha waaye wa ashrabu fa ataqannax nee na itam su may naan damay naan ba màndi daal di bàyyi mu des kon gis nga moom itam dafay daal di tagg borom këram mu tekki ne ummu abi zar'in fama ummu abi zar yemut ci tagg rek borom këram waaye ñi wër borom këram sax daf leen a taggaale mooy yaayi borom këram gorom nee na sama gorom mooy sama yaayi borom këram xukumu waaradaax ay ndabam soo ñëwee da ngay fekk muy ndab yu ngande yu ñu duy ba mu fees dell ak xeetu taranga sama borom kër yaayam boo ñëwee bu añ jotee wala bu reer jotee da ngay fekk kër ga ndab yi day bëri lool fees dell ak ay xeet taranga loolu mooy xukumu aradaa kër yi nga ko tabaxal itam kër yu yaatu la loolu mooy wa baytuha fi saax mu ñëw ci doomi abu zara nee na doomi abu zara moom yàlla def na du koo xam ne ko am yaram la loolu nag arab yi dañ ko daan tagge góor bu dee jigéen moom dañ ca daan taamu nee nañ mu am yaram waaye bu dee góor moom dañ cay taamu mu xaw a yemamaay xaw a sew tuuti loolu lay melal doomi abu zara di wax ne madja'uhu kamasalli shataba tëdduwaayam dafa mel ne jaasi juñ bocc nag mooy jaasi ju sew bi maanaam fa muy tëdd ci lal bi espace lay jël boo xam ne bu ndaw a ndaw la kon ku ñuy tàggale ci ne nekkut ko am yaram lool mu tekki leneen mooy wa yushbi'uhu dhira'ul jafra mooy ne xasabub almaas te mooy sikketu bay mën na koo regg loolu mooy wa yushbi'uhu dhira'u aljafra mu ñëw nag ci doomi abu zara ju jigéen bintu abi zara fama bintu abi zara nee na doomi abu zara ji day ku diggal baayam la taw'u abiha waaye ku diggal yaayam la itam taw'u ummiha mooy baaratun bihima nga xam ne baayam kontaan na ci moom yaayam kontaan na ci moom mu tagge ko nag li ñuy tagge jigéen mooy wa mil u kisaiha mooy bu solee yéram day fees dell ci biir yére bi maanaam dalika mooy ku am yaram la kon loolu la tagge doomi abu zara ju jigéen mu ñëw nag ci jaam bu jigéenub abu zara jaariyatu abi zara nee na jaariyatu abi zara fa ma jaariyatu abi zara sunu jaam bu jigéen bii ci kër gi day moom bokkut ak jaam yi jigéen yi ñiin ndax laa tabussu xadiisana tabsiisa lépp lu ñu waxtaane ci biir kër gi sekkare lay doon boo xam ne du sen lépp lu ñu waxtaane ci biir kër gi sekkare lay doon boo xam ne du sen du siiwal sekkare waaye wala tunaqisu miratana tanqiisa loolu mooy sunu ñam wi ci kër gi itam du ko pasare baa mu koy sàcc bi maana daal koo xam ne ku wóor la ku mën a sàmm sekkare la mu tekki leneen lu am solo itam loo xam ne ku am jaan ci kër wala mbindaan ci kër da nga soxla mooy wala tamla'u baytana ta'shisa mooy kër gi daal du ko feesal ak mbalit dafay bale bam set kër gi dafa set wicc kon loolu la tagge doom ju jaam bu jigéenub abu zara bi mu waxee loolu ba pare nag ndeysaan mu ne sama boroom kër benn bis muy abu zara daf maa tàggu ci kër gi
bi ma tàggoo maa ngi nekkoon di ko waajal di ko defaral am soow loolu mooy xaraja abu zar'in wal awtaabu tumxadu abu zar'a daa génn benn bis te fekk mbuusi soow yi maa jël di ko ca génneel ay dax ba boroom kër a génnee nag yàlla def mu gis beneen jigéen fa laqiya imra'atan ma'aha waladaan jigéen joo xam ne am na ñaari doom yu rafet lool ba mel ne xayawaan boobu di tene ñaari doom yooyu ñi ngi fox ci leggum soxna sax nee na sama boroom kër booba nag léegi daal di miir ca ndaw soo sax daal di ko takk wëlbatiku ñëw fase ma loolu mooy fa tallaqani wa nakaxaha foofu la abu zar'a mujje ak soxna soos ummu zar'a nee na fa nakaxtu ba'dahu rajulan sariya gannaaw man tamit amaan naa beneen boroom kër bi ma amaat itam man ngaa wax ne ku am xaalis la kilifa la ab sang la bu dee ci xeetu ay fas jox na ma ca bam doy rakiba shariyan mooy benn bis génn na di dem di jihaadi di xeexi jihaad laa koy tudde waaye ghazwa laa ko war a tudde xeex ndax loolu ca ceddu ga la woon benn bis war na fasam ne day dem xeexi ji loolu mooy rakiba shariya jël ay xeejam yóbbaale wa axada xatiya nee na ba mu xeexee gañe na itam bi mu ñëwee indil ma ci xeetu teraanga yi ay xaraki bayaki nag lépp loo xam ne ci xeet yooyu la jox na ma ko loolu mooy wa araxa alayya naaman sariya mu tekki ne wa aataani min kulli raihatin zawja lépp luy xeetu bàyyi ma jox na ma ca peer jox na ma ca ñaar wa aataani min kulli raihatin zawja boroom kër bi kon ku man boppam la boroom këru ñaareelu ummu zara mu ne ko nag kuli umma zar'in wa miiri ahlaki lekkal lu la neex joxal goro joxal say njëkkee ñu la neex jox leen lu la soob alal jaa ngi noonu foo ko dugal sañ nga ko boroom këru ñaareel bi loolu la wax waaye nañ xool ummu zara lan la commentaire nee na fa law jamaatu kulla shay'in a'taanihi ma balaga asgara aaniyati abi zara sama boroom këru ñaareel bi ak lim am ci xeet teraanga ak lim ma jox lim bëri lu mu bëri soo ko bëggee gam-gamle ak sama boroom kër bu njëkk ba muy abu zara maanaam feesut ndax la gën a tuuti la ma abu zara daan jox kon loolu daf lay daal di wan ci ne la ndekete jigéen itam toujours wala li ci gën a bëri bopp yenn saay man nay bàyyi xel teraanga ji nga xam ne moom lañ ko njëkkoon a ji muy teraanga ju rafet xadis bi ko soxna Aïchatu nettalee fi lay tëjee su ko defee li ci des beneen wàll gi sëriñ Xaadim insha allahu taala dana ko mottali soxna Aïcha bi mu nettalee xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bàyyi xel ne bi mu ko koy nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo may nopp diglu ko ak teey ba jeexal takk loolu nag lu am solo la du ñàkk ne sëñ bi dana ci ñëw ci jigéen soxla gim soxla al ihtimam nga ittewoo ay mbiram nga wane ko ne ko yow daal am naa ak yëg ci yow bëgg naa la loolu jigéen bëgg na ko lool yonente bi saa sam wane na ko ci xadis bi le soxna Aysa bi mu ko koy nettali daf koo may nopp ba mu jeex takk yonente bi saa sam commentaire ko ci commentaire bu am solo mooy kuntu laki ka abi zar'in li ummi zara abu zara te mooy boroom kër bu njëkk boobee nga xam ne jàmbar la woon nam meloo nag soxnaam sa ummu zara ci wàllu déggoo ci wàllu mbaax ci wàllu teraanga man nu mel noona laa mel ak yow soxna Aïcha radiyallahu anha loolu daf ko wax ngir teeyal ab xolam dañuy wax ne sax sababu xadis bi li ko waral mooy dafa nekkoon doon ndamu ci alal ju bari joo xam ne baayam amoon na ko ca ceddo ga wax ne sama baay jamonoy ceddo ko amoon na lu toll ci xeetu dinaar alfu dinaar yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko noppil ñu wax ne ci la ko waxee ne ko kuntu laki ka abi zar'in loolu mooy ñi wax ne
xadis bi waxi yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam waaye li gën a siiw wax naa la léegi ne la xadis bi waxi Aïcha la radiyallahu taala anha kon mbokk yi loolu moo xam ne bu am solo loolu mooy li ñu waajaloon ci leeral baati xadis bi waaye itam wan la solo si nga xam ne xadis bi am na ko ak boroom xam-xam yi itte giñ ko jox ba tax ñenn ñi beral ko ay téere spécial ñeneen ñi indi ko ci seeni biir téere waaye yaatal nañ ca sarxu ba muy xadis boo xam ne itam daf ñuy wan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak responsabilité am bu rëy bi mu nekkee woon nga xam ne poste yu bëri la boole woon nekkoon koo xam ne moo doon jiite imaama ci moom la nekkoon bu xeex amee mooy génn xeex waaye itam mooy jàngalekat ba waaye itam mooy àttekat ba ànd ak poste yu rëy yooyu yépp nag dafa rafetoon aw nekki nu mu daan nekke ak ay soxnaam te xam ngeen ne loolu lu ñu taggale ci nit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay soxnaam te man maa gën ci samay soxna ci yéen ñëpp kon mbokk yi foofu la ñu daal di yemale sunu kàddu li ñu war a wax ci xadis bi lu yaatu la ndax borom xam yi liñ ci balluloo ci ay xeetu ay njariñ yu sakkana sakkan la du ñàkk na incha allah bu ñu digloo commentaire bi nga xam ne sëñ Xaarim dana ko ca def ak yeneen mbokk yi koo xam ne am na ci commentaire loolu dana mën a mottali waxtaan wi incha allahu taala wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain